sëñ Aziz sama may sunu mbër baare sang baay Madu Lamin baare sëñ Aziz sama may sunu mbër baare sang baay Madu Lamin baare sëñ Aziz sama may sunu mbër baare yow lanu yaakaar fii yow lanu yaakaar fee yow lanu yaakaar abadan baay saxaaya. Salaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Malick Ndonga ngeen may ñu ak déglu tuuti rek lillahi wa rasuli. sëriñ bi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di leen jéggalu ci coogaay bu yàgg bi di leen masawu coono itam di leen dalal ci kër gu tedd gi seen kër maam di kër ak lislaam. ginnaaw bu loolu wéyee itam ñu ngi sant mbooleem ku fi ñëw tey jii di leen ñaanal wuy si ngeen wuy si ci woote bi yal na leen ci yàlla defal tawfeex. sëriñ bi suñ xol dafa sedd guy ndax kii yorewal liggéey bi di sëriñ Modou Mbow ak jëwriñ yi ko jiitu woon ci liggéey bi buñ ñu doyloowul woon walla amuñu yaakaar ci ñun liggéey bi du agsi ci suñuy loxo. liggéey bi mu tàmbalee ba léegi ñoom ñoo fi nekk ñoo jiitu ñoo topp ci suñ ginnaaw ñoo jox liggéey bi itam. loolu itam di sasu rëy janvier bi ñu jëm ci lay war a tàmbali. ñu lay ñaan ci barkeb Serigne Touba nga ñaanal ñu ci ñu am ci ndam. waaye di nuyu ak a siyaare bu baax lool suñu sëriñ di kenn ci ñun di sëriñ Abdou Lahad Bousso. sëñ Abdou Lahad barki démb damay nuyu sëñ bi di wax ak moom mu ne ma Matar loo wax ma ne ko daa mel ni xaw ma mu ne ma Bousso nga ma santale ma ne kon de am naa tawfeex. li waral loolu mooy lan man dama am nu ma mel noo xamante ni neexut a wax ndax ku ma fonk ku nekk rek bu ma la joxee loxo Bousso laa lay wax ku mën a doon ci àdduna. wax naa ko man ñi nga xam ne dañoo bokk ci kër sëriñ bi ba tàyyi am na ci koo xam ne daf maa téye ne ma baali ji moom di nga ko dindi sëñ Abdou foofu laa toll. waaw léegi nag ñii nii ñoom lañ seqal liggéey bi sëñ Ousseynou sëñ Motam dafa dem Brescia sëriñ am Makhtar Diop mii mooy secrétaire général bi sëriñ Ablaye Diallo ak sëriñ Saliou May ak sëriñ Motam mii ak ñeneen ñi nga xam ne ñëwuñu wala bu ñëwee itam teewuñu fi ñu yëkkati addiye ji di ko teg ci sa loxo ci turu sëñ Fallou Mbacké di ko ñaanal liggéey bii sëñ Mourtala teg ci loxoom mu yàgg ci lool te defe ko ni ko Cheikh Mouhamadoul Mourtada bëggee. soññe duñ ko def tey jii waaye day sëriñ Fallou moo ko tàmbali sëriñ bii lim ci wax ñun ñëpp dégg nañ ko muy sëñ Aziz mu mel ni itam suñ xarit wax na ci ay seede yu wér loo xam ne sëñ Mourtala moo ñu ko wax fii. loolu nag sëñ Jaxate at mu nekk nga wax ko ci ñun waaye daa mel ni am na ñoo xamante nii dégg des na ci ñoom. Cheikh Mourtada day néew na mu bëgg dara te boroomam fekku ci te xeer bii nii léegi mu am fi 20 at yi topp. ma yaakaar ne nag fi mu ne nii ñun ni ko sëñ Abdou Aziz waxe ku daan rey boppam
ci indi ab matlaam ne ma Matar kër gi fu ma jaar dinaa fi fanaan ndax doomi Seexul Xadiim ma fi nekk mënoo ma fee tere fanaan kooko làqatu nga defe ne dem na Maam Moor ñëw fi nga jaar fii yore sa 10 euros du la jaral sax taxaw bu sëñ bi génnee samp siyaara ngi nii continuer sa yitte dafa mel ni bis bii ñu Sëriñ Tuubaa jox dese nga koo xam kon nag ñu ngi woo mbooleem taalibe yi liggéey bi gone yi yéene ko moom sëñ Matar Kandji benn baat nga àggale ma ni sëñ Manoumbe ci saadixi sëñ Tuubaa yi la bokk sëñ Tuubaa nee na ko ngërëm naa la ngërëm loo xam ne nii ak mer dootu ci topp mukk ridan laa suxte baada sëñ Manoumbe bi fi sëñ bi jógee dañuy Seex Moussa maa ngi doog a tàmbali kon alhamdulilahi rabbil alamina Seex Manoumbe xabaat moomu sama yaay nee na moo ko teg ci ay poojam tudd ko soxna jaara man mii di wax ak yéen kon alhamdulilahi rabbil alamina liggéey bi yalwaanuñ ci kenn warteef la ci ñun ci ku ko xam ak ku ko xamul nga ñëw ci liggéey bi ndax ñetti kaamil dimanche yii sëñ Mourtala moo wax am na ñu ko fekke fii sëñ Malick bokk na ci mooy sécurité bi nga xamante nii moo ñu ñoŋal fii ci réew mi waxtaan wi bari na lu mu ci dégg mooy jur doom mu mel neneen nañ leen ci bàyyi xel bu baax sëñ Fallou mii de téere bu fi nit indi boo bëggee sàkku xam-xam mën na la ko kiyal waaye la des ca kër ga ak yeneen wax dëgg si yàlla ñun waajur yi la kon ñu ngi leen di yalwaan rawatina daayira Soxna Jaara yéen waa daayira Soxna Jaara bi ci njiital ñi leen jiitu ba agsi ci soxna Njéeme Caam liggéey bi ñun ak yéen la ndax kër yi yéen a fa nekk doom yi yéen a leen di toppatoo sëriñ si itam noonu mu mel ni kon woote bi ak waxi sëñ Assis ji kenn ku nekk ci yéen war na ko yóbbaale sëñ bi sëñ Seexum sëñ Abdou Khadir daa toog fii nañu wërsëg jër te dabu sa doom ba di ko indi fii fekk ñu ne la tuuti moo ko dese ci alxuraan wala tuuti moo ko dese ci téere yi yàlla noppi na ci wërsëg yi jàngal leen seen doom yi ba bu ëllëgee ñu mën a am fu ñu leen taxaw barki sëñ Mbàkke Buso sama ñaari doom weer woowu seeni këyit noppi na nu laa ostag lépp ba ma jënd oto 7 places dama renuncaare andiwuma leen loolu nag gis-gis la tolluwaay la kër gii duy caaxaan kër gii Seex Murtada moo wax ne ci pàggutee fi suñ borom yi la kër gii dafa mat sëkk nii mu kuy dugg penk ngay dugg doo laaj xibla itam fii itam la mas a jëkk tooge wàññiwut benn julli li ko war lépp mu def ko ni mu ko mate kon lii sotti na yéen gone yi ko moom liggéey bi du jàng dong liggéey bi du kuréel dong liggéey bi du doole dong liggéey bi du alal dong liggéey bi xam-xam la ak confrontation ak jikko ju rafet joo xamante ni da ngeen koy wone boo liggéeyee tubaab bi mën a ñëw jël jeexital yi muy futuhaat yi foofu laay jeexale moom mooy lii ñu am tey ñun ñoo ko war a symboliser waaye gone yi ñoo ko moom sëriñ bi sëñ Mamor dafa wax ci 8 juin bi ne mësta xalaat maataan nasrullah yoonam nekku waaye li ko jaaxal mooy ala inna nasrullah xarib mu ne ñetti at a ngi nii àdduna bi ñu téye ko loola jeex ñu ne mu ngi jeex Russie contre Ukraine juttu te lim yore kenn xamul nu mu toll am na coobare jëfandikoo ko te bu ko jëfandikoo nit kum mën a doon ku ne boo génnee tàngoor wi am say yax yaram wa dana ko fa bàyyi allah inna nasra xarib nag bu ñu amee Serigne Touba ñun waruñu ko nattable yal nañ yàlla dimbali yal nañ yàlla dimbali yàggal leen fi ñu dégg leen yal nañ yàlla dimbali ci Serigne Touba yal nañ yàlla dimbali
ci liggéey yëpp sëriñ Mourtada bii ndax moom dong moo fi ne giñ naa ci sëriñ Touba fu sëriñ Touba fekkan l'islam ca Sénégal Cheikh Mourtada fekk na tumuranke gu raw fii ci Italie kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di jéggalu guddaay bi sëriñ bi mbooloo maa ngi nii na nga leen ñaanal ñun day ñun ak ñoom ba nu ko yàlla bëggee jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ Aziz sama may sunu mbër baay sang baay Madu Lamin Baara sëñ Aziz sama may sunu mbër baay sang baay Madu Lamin Baara sëñ Aziz sama may sunu mbër baay saxaaya yow lanu yaakaar fii yow lanu yaakaar fee yow lanu yaakaar abadan baay saxaaya